salaamaaleykum mbokk Lutte Info ñoo leen nuyu di leen ziar ku nekk ci tur sant tey dañoo ñëwoon ba Parcelles Grand Médine seet si benn champion ñu naan ko Ameth Dof Dofu Parcelles am combat le 31 décembre muy ndaanaan ñëpp xam ko def ay sorties yu doy waar su waxee ñëpp jaaxle Ameth ñu ngi lay ziar. delloo ziar ñu ngi delloo ziar bu baax. waaw ginnaaw ma sant yàlla maa ngi nuyu sama papa di nuyu sama yaay. di nuyu waa Parcelles. waaw surtout waa 21. di nuyu nag fi ma toog nii ma fi Aliou Ndiaw bi. waaw maa ngi nuyu ñëpp lu nekk ku si nekk surtout Assane waa Zem. waaw di leen nuyoo bi da ko teg si loxo Aliou Ndiaw. waaw le 31 da nga am combat. le 31 décembre am naa combat. yaakaar man ak Sergent. Sergent bu fan. Sergent Guédiawaye la dëkk quoi. Guédiawaye la dëkk encore Guédiawaye Pikine. waaw Guédiawaye Pikine la. waaw Guédiawaye Parcelles ba ma juum Guédiawaye Parcelles. mais kooku noonu du Thiès. na taxaw xaar ma ñëw rek. jàpp ko daan ko rek. ñaar combat nga. ma am naa 4 combats 4 victoires. kan ak kan nga daan. man ñu ma daan nag bëri na nag waa yenn booy waaw daan naa ay champion nag. ban ngir nga nekk. seen tur yi laa xaw a fàtte quoi. ban ngir nga nekk. man maa écrit jàmbaar. jàmbaar waaw. waaw maa ngi sant yàlla tamit Pelleto suñu kosu Pelleto. waaw kos Suga daanaan la. waaw di sant tamit Papa Sow. suñu grand Papa Sow. di sant waa écrit jàmbaar yëpp. waaw jërëjëf ñëw di ko teg si loxo Mawlo ak ñoom Franc. ok tey ñu fekk la Grand Médine lan mooy sa tànk si Grand Médine. waaw Grand Médine xam nga dama fay am ay nit yu baax. tamit ay supporters su ma amee combat day ñëw dama dooleel. waaw Grand Médine ak 21 yëpp benn la quoi. waaw ku si mel ni tamit Aliou Ndiaw. waaw tam sama waay la. day jàpp sa lamb quoi ma jàpp sama lamb des fois yooyu noonu ay lamb yu bëri moo say jàpp. waaw moo tax su ma amee combat dama fiy ñëw toog fi waxtaan ak gars yi. nu mu siy jàppee. si contact boo la xaas wala lan. non ay Ndiaw mooy loolu ay Ndiaw moo ma indi nit yi ay yooyu noonu. bilaay dama andi ay nit. link la quoi waaw link yu baax yi. lan moo waral Ameth Dof bi Dof Parcelles. non Dof ñëpp nekk nit yow nga ñëw Dof. non man Dof laa si lépp nag fu laa nag de nu ma gisee nii. Dof si lépp laa Dof yi nag booy 21 ñu ma ko tuddee. Dof bi avant lamb la. waaw Dof bi dafa yàgg. da nga dofoon wala. non. daa dofoon bay soog a wér. fan laa jigéen génne woon moo tax. fan nga génnee nii. waaw waa fan ñëw libéré woon. waaw. ñaari fan nga fa def. non def naa fa 6 mois. waaw def naa fa 6 mois waa fan ñëw ma libéré ma ñëw gars tuddee ma Dof bi léegi ma nekk noonu dem ba bu commencé di bëre yàlla dama suturaat nag may am ay ndam waaw. Sergent nee na Ameth Dof doful dafa réew. Sergent su la nee na ngaa dof ne dina la def nit. CG man mënu maa faj ma waa fan ñëw ma libéré. dama sama këy ku du ma sa mënu maa faj ma desal ma ay. waxal moo ngi nii. ma dama ko ne. moom mënu maa daan. ku dëkk Guédiawaye sax mënu maa daan. waaw maa ko dàq bëre maa ko dàq mobilisé maa ko dàq fépp. yàggatul nag waaw 31 décembre yàggatul na ma toog xaar ma ñëw jàpp ko daan ko vite fait. 31 décembre nga war see bëre yow 31 décembre Ameth Dof nga war a pooru sañse dem seet sa gel ba nga war see bëre est-ce que yow yaag Sergent kan moo si war a sañse wala kan moo si war a lekk ginaar wala kan moo si war a taal pétale bis ba. waaw yow man maay taal pétale jour stade bi. waaw maay sañse. dem naajo ba xam nga naajo ba. waaw man maay daan naajo ba. da nga koy daan ñëw dem naajo ba. maay daan dem naajo ba naajo wóor ma lu neex. booy amu fa dara jour comme amu fa dara. nga taw xaar ma lépp maa ngay def. waaw dañuy feetu de ñun waa Parcelles dañuy feetu quoi man xaw ma waa Guédiawaye mais ñun waa Parcelles dañuy feetu waaw. juum nga de yow da ngaa tiit yow waa Guédiawaye nga wax. tiitul lan tiit fan. Dof bi tiit boo gis. Dof bi tiit da nga mën a gis yow. baa man du ma tiit gaan. wane yaa man du ma tiit ma xam nga sax ni ñuy tiitee. bilaahi. kon le 31 da ngay feetu. mooy feetu ñaari yoon. am nga gel. non aw ma gel nag su tout sauf ça nag. kii bu amee gel ñu ray ko. waaw tout sauf ça. bii di yooyu de. yaa ngi dégg Dof bi. boo déggee Dof bi wóoree sax dañuy daw. mais am nga ku lay su côté bi ku lay faj. loolu Dof am nga ku lay yaa ma gën a xam. non amuloo yëpp. waaw amuloo yëpp. mais kañ ko xayam. non du ma ko amul léegi.
daa teel waaw ñu da ngay raxas denc quoi. yu ay buri yi naan raxas denc. waaw dañuy raxas denc de. sañ nga samp jaaga bëre comme nga mbapat la je pense. waaw mbapat la du xeex du arène. booy bi du ma ko bougé pas maam. doo reculer. yow li ngay wax nii maanaam fu ma fi ne la ko booy bi du ma ko bougé pas. booy bi waa bi sifflé ba ma def nii. nan ma tax jaaji ma taxaw. mooy dukat di ñëw di dégg doof bi. doof bi doof bi doof bi doof bi mooy dukat di ñëw. di dukat di ñëw. booy bi mënu maa téye bi an national. billaay wallaay. ya booy du ma ak ñoom wax naa ne ko booy du ma ak ñoom booy maa ngi ëpp doole ah maa ngi dëkk indi mbooloo maa ngi dàq bëre lu ñu def maa ngi ko dàq. lu mu la jox nga wecce ko. billaay wallaay taalaay. mbooloo ma amoo ko ma bëre. lan. mbooloo ma amoo ko xamal li mbooloo yow dof. mbooloo. jour combat bi ñëw kon na xool. vraiment na xool. fi kenn amu fa mbooloo. jour combat bi looy ndekkee. ah looy ndekkee jour combat. non jour combat man lu may ndekkee loolu gars yi ñoo koy gérer. sama gars yi ñoo koy mais lan gérer nga bëgg a ndekkee da nga naan. Tafa Diop suñu mère Tafa Diop. waaw waaw moom moo jox ndekki yu baax yi. lan la la defar. boog am na solution. te démb amu nga laa reere. vieux Mayga. Fata vieux Mayga. ay ñoom vieux Mayga waaw sama yenn gars yi ay ñoom Issa. billaahi ay ñoom Cuuc 21. nii ni ñaari séance ngay def nii ni ñaari séance ngay def. instant yii nii 3 séances ngay def. waaw mais instant yii fii ak lënd yi damay wàññi séance yi. mais lën ñëw na pare de. waaw léegi ñun ba pare ñun suñu xel dafa dal ba pare waaw. instant lépp pare naa lépp instant dama jaax bëre bi daan jox gars yi ñu feetu ma dem naa yóbbu. moo ma desee mais waa Parcelles yéen waa Guédiawaye da ngeen jot ba seen roi des arènes bi Modou Xarañ Lo Balla Gaye fu mu ko fekk dafa defaral bagage. non yow Balla Gaye mooy loolu ma rek yow. Balla Gaye mooy loolu. ah mais saa kas moom da nga koy daan moom loolu moom leer na moom. kii yow Sa Thiès Modou Lo. da nga koy daan dof ak kii nu mu tudd sa adversaire bi. Sergent. damay daan jox Modou Lo yóbbu ko victoire bi. damay daan yóbbu Modou Lo victoire bi. ndax mu suba anniversaire am sax moo tax. soo toog joyeux anniversaire. waaw moom loolu moom mooy loolu champion la. di ko nag roi des arènes na yàgg si moom. waaw maa ngi joyeux anniversaire man dof bi waaw. bilaay mooy loolu man fi ne laa dëkk de Parcelles laa dëkk. Grand Médine wër ma. bilaay man amul lu ma. mais ñoom yaa dugg si biir géew bi ñoom dugguñ si biir géew bi. waaw yow man maa dugg si biir géew man mii mbel mi liggéey ma dama naa la booy boobu noonu du dara def ma nii faux nii froid nu ko gars yi di waxee. nii lan. bilaay. boo man amul lu ma yaakaar. sa jour maa ngi entraînement. et puis jàmbaar laa ne. waaw jàmbaar amul caaxaan amul dara fu la fayda boo fa am. entraînement gëm sa bopp. waaw. bilaay. pare nga dugg si arène bi bëre dóor am nga licence. waaw instant am naa licence. waaw instant yii nii combat bi laa jël daan ko jël spécial daan ko jël grand combat daan ko soo ko dugg grand kii nii grand waaw bëre dóor. mais yow dof nga de yow amoo droit bëre dóor de. ah sinon yow ko. waa CNG ñoo ma ko légaliser dóore la. bu dof buy dóore la. bilaahi. Sergent am nga problème. nga def naa ko rek moo am ay mbokk. bilaahi maa ngi lépp. yaa ñaan ñoo seen mbokk. sama mbokk yi. waaw bàyyi ba ñëw foofu na si woon xam non à part Dakar quoi dafa ñaan ñoo seen mbokk quoi. à part Dakar Casamance. Casamance nga dëgg waa Casamance waa Mbour. waaw. sama mbokk Joolaay. Joolaay loolu waaw sama mbokk Joolaay. waaw man dégg lu ma nag lu ma dégg bëriwul quoi damay dégg naa saf nag. maa ngi leen sama mbokk yaay di joo man yi rame ñoom. waaw indi a joo la waaw. waaw ñu moom ak kay ak joo man yi rame ñoom waaw. waaw maa ngi sant ku su mel ne Alioune Diaw tamit nag. waaw Alioune Diaw sama waay la quoi sama lépp la. bilaahi ginnaaw yàlla maanaam su ma ñëwee fii quoi bokk maanaam boo yëpp ànd ak man la ginnaaw Alioune Diaw la quoi. champion la waaw tamit maa ngi sant waa Grand Médine ñëpp nag. waaw di sant ki ma toogal nii. sëñ Saliou. waaw déedéet waaw Alioune Diaw. Alioune Diaw waaw maa ngi sant tam Saliou. waaw njool bi. waaw sama édition bi. waaw édition bi waaw sama édition bi. yow looy liggéey. man lamb sama liggéey. lamb mooy suñu métier. waaw xëyuma gont ma. su ma xëyee suba teel 7 heures. ma dem entraînement. su ma ñëwee 8 heures. maa ngi nelaw 5 heures. ma dem entraînement contact. waaw damay contact. man lamb ma sama métier soo demee entraînement ba ñëw ban heure ngay ndekki.
ma su ma demee entraînement 8 heures su ma ñëwee temps bi dafay fekk sama ñaari mburu tegu noonu. ñaari mburu waaw su ma ñëwee lekk ko dem tëdd nelaw waaw 2 heures ma yeew sangu añ 5 heures ma dem entraînement quoi man làmb sama métier. waaw di wax nag waa 21 waa Parcelles ni ma ñëw doolal quoi man làmb waaw jënd bolog yi sûrement ñoom cuuc na ma jàppale jënd dollar na ma ñëw jàppale waaw na ma jàppale si biir quoi tamit bilaay man làmb ma sama métier ma góobu lu làmb tàggatool nga gërëm waaw ki tamit maa ngi sant tamit waa 21 maa ngi sant tamit waa Grand Médine kii ay ñoom aada lay ay ñoom Grand Badou waa ay ñoom Abdou Café ñu may sant ñi ñëpp tamit ñooñu tamit nañ jàpp si combat bi quoi ay ñoom Dame Diaw ñooñu tamit nañ jàpp si combat bi quoi sant tamit waa 21 waaw waa 21 sama mafia café gi ñoom buggi waaw sant sama kosu bi tey waaw waa café gi bi tey waaw mooy loolu jàmm si yow bi laay sant tamit ay Diop dollar nekk mu ñëw jàpp si combat bi dinaa nag waa 21 man lamb laa gëm quoi na ma jàppale rek billahi wa taala inshallah man lamb ma sa métier amul maam lamb quoi solo gaaw